xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jaajëfal nañu leen ci ànd beeg Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fës Arona Coumba Ndoffène Diouf nekk itam koo xam ne ku ñu ràññee la lool fii ci réewum Sénégal yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci njiitu réew ma woon di Macky Sall di ko wax na nag boo jàppee na crime yi nga xam ne nag jot nga koo def ci réew mii di Sénégal depuis 2021 ba 2024 boo jàppee na nag dafay daal di nax saa yi yaa ngi nax li nga xam ne nag moom moo di sa bopp mu di 84 personnes yoo xam ne yi nga xam ne jot nañoo dee ci diggante 2021 ba 2024 loolee nag bul jàpp ne mukk dana daal di niil daw dem Maroc taxul nga daal di mucc ci li nga xam ne nag def nga ko ci réew mii nga xam ne moom moo di réewum Sénégal waaye itam jafe-jafe yi nga xam ne jot nga ko dund li nga xam ne nag moom moo di Sénégal yi ñii ñàkk seeni cër waaye itam ñenn ñi daal di réer mër seeni mbokk gisatul leen fenn kon nag bul jàpp ne daw Maroc googee dana tax nga daal di mucc ci li nga xam ne nag def nga ko mu ne ko nag tegal ko ci yeneen i kàddu ne ko mu gaaw wala mu yeex xamal ne dees na la teg fii nga xam ne nag moom moo di réewum Sénégal waaye itam dees na la fi indi àtte la ci crime yooyee nga xam ne nag def nga ko ci réew mii di Sénégal waaye itam dundloo ko li nga xam ne nag moom moo di askan wi bul jàpp ne mukk da nga daal di mucc loolee lépp nga fi def daal jàppal ne bis dina ñëw ñu daal di lay teg ci li nga xam ne nag moom moo di penc mi bu ko defee Sénégal yi daal di xam kan moo laale ci mbir yi nga xam ne jot na fee xew kan mooy responsable bi.